أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi mbokki taalibe assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu gannaaw bi ñu santee borom bi subhaanahu wa taala julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu dikk fas yéene àndaat ak yéen naafila guddi weeru koor gi waaye di ñaan borom bi subhaanahu wa taala koor gi nga xam ne tàmbali nañ ko si bismillahi rahmaani rahim ñu mottali ko si alhamdulillahi rabbil alamin di ko ñaan lépp loo xam ne dig na ko si ab jullit bu ko woor mu defal ñu ko te defal ko mboolem jullit ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax si benn xadis ne aji woor ji day am ñaari mbégte su wooree ba ngoon jot mu war a dog mbégte boobu muy am ak buy daje suñu borom bu ëllëgee dafay daal di bég bés boobu nga xam ne nag bésu njàqare la bésu tiit la ku dajeeg sa borom war a bég na nga xam ne sa kër moo di aljanna insha allah kon tey di guddi fukkeel ku ci julli ñeent rakaa bu ci nekk fatiha benn yoon ak ayatul kursi yu benn yoon ak ina anzalnaahu fukki yoon ak ñaar bala moo jóg fa ma ko doon jullee des na ko jéggal bakkaaram yu njëkk ak yi mujj te des na ko bindal tiyaabay juróom fukki nit ci way dëggal yi ak tiyaabay juróom ñaar fukki nit ñu dee ci jihaad te bala moo génn àdduna dana mos lu bokk ci meññetu aljanna te des na ko ràmmuloo juróom ñaar fukki nit ñoo xam ne sawara yeyoon na leen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu